ñaan ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné d'accord Cheikh Adjuma di nga ñooy jàppale bu fekkee Cheikh na jox na la kàddu rek nga sànni ci bismillah Cheikh mal ay ni sama wasila sama xarit maa ngi lay jox kàddu gi kenn du ñu tori mo maran kay de min jakko barka so de yede ay ziya ko to aso e si ko joni mbo min ko am fo amad ya la ilaha illallah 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 la محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله
sallallahu alaihi wasallam o mo gandanɗane kam yiɗi weeɗe homo woni kam cheikhna cheikh Mouhammad Malayni ibnu cheikhna cheikh Saad Bou Digan o mo nga ki nga xam ne moom la maamam demoon ci cheikhna cheikh Saad Bou mu jox ko zikrul ilahi lil qulubil quutu id intaha fa innaha tamuutu wal qalbu baytu min buyutillahi fasqil lahu bi zikri anil mal cheikhna cheikh Saad Bou nee na weesu pentu képp koo xam ne yow yaa ngi génne àdduna nga wax baatu laa ilaha illallah ñu ne cheikhna cheikh Saad Bou baat boobu mu ne zihaaduna huwa zihaadul akbaru silahuna haylalatun tukarraru kalimatu ma qaalaha xabtun sagir lakinnama faada biha kullu taqi wa hiya la ilaha illa allah ma qaala fa qawlu kama on woni cheikhna cheikh Mamadou Ayni bo cheikhna cheikh Saad Bou Digan bo cheikh Mamadou Ali o mo gandanɗane mamum cheikhna cheikh Mamadou Ali tagi pullo juuri pullo tuuteɗe ɗo hoore comme cheikh Mamadou cheikhna cheikh Mamadou Ali cheikhna cheikh Saad Bou yo allah yoɓan en cheikhna cheikh Saad Bou allah yoɓan en ɓeeɓe woddunoɓe cheikhna cheikh Saad Bou cheikhna cheikh Mamadou Ali cheikh Ama Ndiaye cheikh Aljuma Ba cheikh Malick Ka e waaɓe noon yo allah tabaraka wa taala jumnu balɗe cheikh Ahmed Malayni bo cheikhna cheikh Saad Bou Digan assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh cheikh Malayni mu ne mu ngi nuyu sarif bi ñi nga xam ne ñoo jóge ci këru diine yépp ay taalibe lan ni ñoom ay taalibe dong lañ mu ne taalibe su ñëwee ci kanamu sëriñam dafa war mel ne néew bu ñuy sang moom na def waroon def wax ne ñu jéggal ko ci wax bi ndax xolam dafa fees bi mu ñëw fii fekk fii Cheikh Abdoul Aziz wala Cheikh na Cheikh Talibou wala Cheikh na Cheikh Saad Bou ndax danga taxaw ñëw nga taxaw waayu Cheikh Abdoul Aziz bu Cheikh Talibou nga nekk ci moom zahir nga nekk ci baatir yàlla moo la fol nga nekk xalifa Cheikh Abdoul Aziz yàlla jox la wu ne ndax sidit yi nga xam ne ñoo jàpp këru Cheikh na Cheikh Saad Bou ñoom ñëpp dañu la jox bopp dañu la yaakaar dañu la bëgg lool ñu soppala di xam ne ni yow yaa Cheikh na Cheikh Saad Bou ndax boo amee bés kenn ci ñoom amatuñu bés amatuñu soxla amatuñu fu ñu jëm lu kër Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ndax dafa waroon dem Kaaraan ubbi foofu juma ndax dafa jóge ngantu am benn taalibi bi mu fa yónnee ndax mu ne Cheikh Neema bu Cheikh Abdoul Aziz bu Cheikh na Cheikh Talibou bu Cheikh na Cheikh Saad Bou dafa am bés de bés boobu yémalu ko ci benn bés ndax bés bu sa bés bi ndax ma nga place bi motale nga xal place bi yàlla na la yàlla may fan yu gudd ak wér gu yaram ndax yokk nga taalibe yi ndax yokk nga taalibe yi lu bari ndax lii la sa maam woote woon ca Nimsaat Cheikh na Cheikh Saad Bou loolu sa maam Cheikh na Cheikh Talibou ya woote woon Nimsaat ndax ki nga xam ne mooy suñu wasila Cheikh Abdoul Aziz waa Sénégal ñu ngi koy jooy loolu lépp tey téye nga ko ci sa loxo nga teral taalibe yàlla na la yàlla teral ndax sa papa de yàlla may na ko lu mu mayul benn wàllu fii ci Sénégal ndax tey boo toogee ci place bi nga mot ko nga yërëm taalibe yi nga bëgg taalibe yi ah sa papa de fi mu nekk de kolam sedd na kontaan na ah sa maam Cheikh na Cheikh Saad Bou de kontaan na ndax sa taalib say njabootam ñu ngi ah ñoom amuñu fi baat dañu tàllal seen loxo nga ñaanal leen
yàlla nangu yàlla na la yàlla yàggal ci kanam seen kanam ñoom itam dañu la war a ñaanal ni nga leen di ñaanal guddi ak bëccëg ñu ngi ñaan yàlla nga yàgg fii lool yàlla jàppale li nga bëgg ci taalibe ak njaboot yi ak jullit yi yàlla may la mu ne nag dem koy ñaanal dafa war a ñibbi léegi Cheikh Neema bu Cheikh Abdoul Aziz bu Cheikh na Cheikh taalib booy bu Cheikh na Cheikh Saddu mu ne nga ñaanal ko dafa bëgg a dellu kër gi Cheikh Neema ngeen jàggal ma nag olof li dee Cheikh Mal ay nii Sërif Cheikh na Cheikh naa ma ne na mu ngi lay nuyu bu baax mu ngi lay gërëm te mu ngi lay sant bu baax turu kër Cheikh na Cheikh Saad bu yëpp waaye nag xaasatan kër Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz lii nga def nii tey tàmbali wuloo ko tey dama may woo toujours ma fekk si ko diigaan mu teral ma te ma fa ay fan te du man rek man ak mbooloo jamaat na seen yëpp utaari bay si kare ba pare mu ne aywa daayira yi nañ jël tabala yi ñu way wolof ci foofu ci kër gi loolu mësta am fenn furul ci diigaan parce que dañuy sikkar olof yi sikkar loolu moom bii Cheikh Mal ay ni moo ko jëkk a def nekk naa sama kër Mbuur mu taal otoom fekk si ma foofu fii at bu nekk ci gàmmu gi dugubam mooy jiitu fii ci kër gi Cheikh Mal ay ni loolu nag duñ la gërëm li tax duñ la gërëm arab dafa wax ne kër képp ku ñëw ak sa baay tooñuloo lan moo tax Cheikh Saad bu Digaan mooy sa papa moom moo doon sarse Cheikh Sidaati juróom fukki tonne dugub at bu nekk bokkul ak addi yi ci des waaye sàccloo ko Cheikh Amadou Ali noor bi dafa ñëw noor bi metti torop naar yi ñu Cheikh Saad bu naar yi ne Cheikh Saad bu dañoo bëgg nga ñaanal ñu parce que ñu ngi ci noor ndaxte ñu ngi ci noor mu leen dinaa ñaan yàlla pour yàlla indi taw mu ne leen dinaa ñaan yàlla indi taw bi ñu ko déedéet ñu ne ko déedéet ñaanal Cheikh Ahmadou Ali ñëw ñu ne ko ñaanal Cheikh Amadou Ali ñëw mu leen mu ne yërmande yàlla taw lépp ñëw lekk ñu ne ko loolu dafa yéex ñu ne ko loolu dafa yeex dana taw def semaine ñax bi commencé génn def weer jur yi lekk def ñaari weer jur yi soog a am meew soog a suur waaye Cheikh Ahmadou Ali bu ñëwee lépp day daal di nekk nawet at bu nekk téeméeri gëléem yu sëf xaalisu ngurda sëf tisi sëf dugub sëf façon wu lekk mu bu mënti doon mooy ñëw Cheikh na Cheikh Saad bu Nimzaat bu ñëwee dëkk yooyu yëpp daal di lekk bu ñëwee dëkk yëpp lekk ñëpp solo ñëpp am xéwal moo tax ñu ne ko ñaanal ñu Cheikh Mamadou Ali ñëw ndax moo gën a gaaw nawet bi loolu sàccloo ko kon xam naa ne yaram bi wérul dinaa la ñaanal nga dem waaye kaddu yi nag mënut a ñàkk il faut ma sànni ko kontaan naa trop ci yow. parce que boo nekk xalif général. ndax boo nekk xalif général. diigaan yëpp. nga waroon a ubbi jumaa tey. nga bàyyi lépp ñëw. topp nga sa tànku baay. topp nga sa tànku maam. yàlla na yàlla yëkkati. yàlla defal sa baay. defal ko sa maam Cheikh Amadou Ali. yàlla na ko yàlla def. ci barke Cheikh Abdou Aziz. barke Cheikh Saad. wasalaamualeykum wa rahmatullah. bismillah. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم ربنا ازرع لنا من السماء تكون لنا عيدا لاولنا واخرنا وآية منك وارزقنا وانت خير الرازقين بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين امنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها ولا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. آمين. Cheikh ne ma nga baal ma juróom-ñetti wàll yi Cheikh na Cheikh Ahmad Ndiaye Cheikh Aljuma Ba Cheikh Mamad Ali Cheikh Mari Kaybo Cheikh Mamad Jimber Cheikh Mamad Firde Thialaw Cheikh Fati Sarr Cheikh Mamad Jimber Cheikh Mamad Diop juróom-ñett yi la Cheikh na def ci Sénégal kon nag bu ñu demee ba Cheikh Mamad Ali nekk xalifa général mu wax moom rek moo am ci ñun mu wax dafa xaar ñun wax ndax ñun ne nekk xalifa général ñaan nañu mu bàyyi mu wax kii wax ndax ñun ne mos ci dafa jërëjëf Alhaji Ndiaye Alhaji Ndiaye min beltima min jettima Serif yaakaar naa ndigal ci yow Alhaji Hadji kon si tey nag dañuy porte parole na bismillah. لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شيخنا ما يا سكينة يا دانا لا تزيدنا يا دانا لا تسخينا كي موي خليفة سديب خيرت شيخ عبد العزيز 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 خيرت مع شيخ الإسلام شيخ الإسلام عبد العزيز في موي خليفة سديب مغانو إلي جنارو دفعنا ماكي ونارو لا جالما إلو نكارو في موي خليفة سديب خيرت شيخ عبد العزيز كي موي خليفة النبي كي موي خليفة الأبي كي موي خليفة النبي كي موي خليفة الأبي كي دون لنسي سديب لا زال ما بوكي جنارو لا جال ما بوكي ونارو لا جال ما إلو نكارو يا دون لنسي سديب وجيت سعد الخلد من مريد من بم يا سادنا
يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا يا سادنا صلى الإله على نبي. jërëjëf Cheikh Neema wala Cheikh Abdou Aziz wala Cheikh Taaj wala Cheikh Soxal xam naa Ndiaye nekk xalif Cheikh Soxal kenn mënu ci dara li nga muñ loolu la sa maam loolu la doon muñ li nga dëkk loolu la doon sa maam dëkk li nga def sa xol loolu la doon sa maam Rasulullah kon na jërëjëf suma xarit nga suma wëllëre nga suma sëriñ kon nag boo tànnee ñett ñu war a wax doomi Cheikh taal Cheikh Mamadou Ali toog na nekk xalifa général moom kenn moo ko am tey ci Sénégal ci sunu maam yi ne demal Cheikh Soxal moom kenn ñun ñëpp sunu baay ñoo toog waaye ñun nag bëgg nañu moom kon nag bu waxee nga ñaanal ko dañu xaar mu wax mu dégg ko si aljuma wax mu dégg ko moo dem ñibbi ñu kontaan ndax ñun ni ñu mos lu des di am leen fay neem bari na sërif yi def fi tànk kenn joxul fii ay pour seen guddi kenn joxul doomi Cheikh ab seen sax bu bari nañu de wante yaa ñu sagal yaa ñu teral yaa ñu jox lépp yéen taalib yi wax na ko ci rasul ak seen sax mun leen fay kii di li wax lii wallahi du toogaayam déedéet moo ko jëf moo ko liggéey bàyyi moo ko ñaanal mu jóge Amérique jóg ko oto jindal ko oto ma ñaanal nekk na xalif yaa nekk tey xalif seen soxsaat bi kenn mënu si dara coow yi day bari rek coow yi day bari rek wante yaay xalif seen soxsaat bi seen soxsaat bi mu waxoon Abdou Aziz mooy xalif kon nag loolu wax soxsaat bi du rate waaye seen soxsaat bi wallahi du rate ñun xam nañu ko ci moom la ñu nam moom la ñu bëgg moom la ñu sopp seen soxsaat bi lu des di ngeen baal ma man jóge ma fii pour wax leen li yàlla wax li yonent wax déedéet am na ñu ci fee bi nga ñeme léegi nga wax nañu jiite nga wax man ma lay ak ajuma nañ jiite nga ñëw nañ nga wax nañ toog siis loolu moo tax ñu toog siis bi nga jéggal ñu si loolu parce que jombul nit waxaat sa koolan si ama njaak sa mama daal ñu ngi toog siis sër bi mu ngi toog suuf wante dafa ñu ko de moo ko wax ngeen kame ko noonu même si aljuma jox na ko siis xam naa ni dafa yeex rek moom dafa yeex trop commune de Diourbel wante yeex na trop lu des ni neemo waxoon naa la fi daaw nga wax ma alaj boo demee nangam indi sekkarkat kii moo géwéli seen si Ahmad Ndiaye géwéli seen sax saaj bu géwél yéen géwél ñun géwél si aljuma ba si moom ma daal seen Malick ay ko si Ahmad Ndiaye loolu moo tax mu indi ko gàmmu daara Jolof suba la ci ndigal xalif si loolu mu si Ahmad Ndiaye moo sunu xarit moom la ñu gum moom la ñu bugg mu wax ko na dem foofu moom ak doomi góor gi si Ahmed wax leen Cheikh Neema nee na ma ko indal sikkar mu ngeen def da ngeen topp ci man mu dem ci moom loolu moo tax mu indi Cheikh ak ñoom suba teel boo ma dem ngir rasulullah ngir sa maam bëgg nañu mu yeew leen ñu dem balaa ñu alal di ñii sikkar yóbbu nañ ko ci Neema nit yi dégg gaaw lu wax lu ñagas gaaw na léegi ci lammi nit yi lu baax moom dañu ko sori trop man wax léegi ñagas moom rek moom kay moo seen attaay ak seen wàll lu des di
li leen ñaan ngi rasulullah nga ñaanal réew mi mu dal nga ñaanal réew mi xol yi am na nga ñaanal réew mi yàlla dara du ko laal foofu la réew mi tollu léegi yal nañ yàlla dimbali ngir barke seen soxsaat bu ngir barke Mali wi réew mi dal mu am jàmm nga ñaanal si loolu lu des si man sa xarit la sa taalibe la wax naa la bis bi nga may poli yi du ma ko rati mu kanama de parce que sama yaay pour la sama papa pour la kon nag buñ ne may lu mel na ci di kenn musuma ko may ci waa kër seen sax bu dul yow danaa ñëw même bu ma ñëw sama doom dana ñëw parce que nit dafa wér dafa amaat Cheikh ne man da nga war sant yàlla bu baax pour ak naar neexul ñu jiit de waaye li nga am ci pël yi benn sërif amu billahi li nga am ci pël yii benn sërif amu li nga nangu joxe gi benn sërif doo ko joxe yàlla moo tax mu wax maa si sa aman jaama sama maam loo bëgg dinaa ko am boo ma naanee sàngara boo ma julliwul dinaa am xaalis wante boo ma demee ma dem sawar wante xaalis moom oto lépp Cheikh Ahmed ñaan na ko ba mu jeex Cheikh Diouf ba ñaan na ko si Momadou daal ñaan na ko si man wante ku deful li yàlla wax yoon bi boo dee sawar nga dem mu leen kenn naan ci loolu lu des de man ala ji daani boobu monsieur man kenn la sama papa yor ci doom amoon ma rakk amoon ma ñaanuma yàlla wax ci biir nit pour mu neex la rek lu dul dégg man ñaanuma loolu yàlla li ñu ànd yàlla la ànd rasulullahi ànd seen stade bu ànd Cheikh Abdou Aziz ànd Cheikh Neema ala ji daani boobu Cheikh Neema maa ngi sant si Ahmed nga ñaanal ñun sëti wali wii Cheikh Malane wala Cheikh Sadou Diga wala Cheikh Mamadou Ali li nga mos ñun na am ci parce que doomu yi dañuy bari gudd fan xool na rek bu dee Tivaouane bu dee Ndoukoul bu dee Njaañ bu dee téeméer ak téeméer ko kañ nga ko am wante am moom am nga ñun ni moo tax nga ñaanal ni mos même ak ci wala man ni mos bu sëriñ yi ma koy dégg loolu nag day waxati sëriñ bi daal lu mu wax mu ngi noonu rek kon nag am nga jaara mag nga li Cheikh ne wax fii sa maam pour toujours loolu la doon def mënoon na ko bañ wax mu noppi wante wax na lépp maa ngi ñaanal porte parole pes aljuma ba moom ñetti tànk la am Cheikh aljuma ba Cheikh Ahmad Ndiaye Cheikh Malick Kay ba ñetti garab la am ñetti garab boobu moom rek moo ko am moom ne yàlla moo ko jaral man amoo moo ko ci am naa leen amul loolu nag sagal la lu mu def si réew mi yéen yëpp xam ngeen ko fu ñu gor pour mu taxaw mu wax jël isaasam def lépp kon yàlla na yàlla gudd safar wax bi moo ngi bëgg bay Cheikh Neem man nag suuf dama bëgg dem de yow nag di bëgg nga nañu àndu ci kii bi bu gën a ba mu demee fale rek nga jekka moom dem loolu moom dégg cérémonie bi danaa ànd ak yow ba cérémonie wax boobu pare foofu rek dama ñi bëgg dem daara ñii nag fajar dama leen yéey bu lu woon loolu damaa toog boobu guddi man sikkar naar yi ni nekk na ma trop sikkar naar moom a gën a sikkar yi surtout sikkar yi di naari defi moom a gënal ma billahi di naari defi tabali moom a gënal Cheikh Lamine moom a gënal Cheikh Mamadaay moo def si àjjuma ñu sikkar moom a gënal kon bu dul woon gàmmu bi ren dinaa toog ko naari dimanche bi ma seetal leen ma may leen xaalis billahi kon nag ngeen baal na ak yéen taalib yi yàlla na leen yàlla jàppale am leen morom billahi yéen pudi am leen morom bu sëriñ kay rek kii gont laa bi gont
ba mbaadu gont dégg yëpp ya ngeen muñ ba yoo ko defoon man benn bis rek dama leen def am leen morom billahi yéen ku di am leen morom taalibe ngeen yàlla na leen yàlla jàppale keroog yow mal xiyamat yàlla nañu seet yonent jiitu ni ñu toppoo ci ngeen toppoo ci bu ngeen dugg aljanna ci dara rasulullah asalaamaaleykum wa rahmatullah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la ilaha illallah la
الحميد الفاضل المضاه إلهه مالكه ربه الحمد لله الذي قد انفرد بأنه ليس له كفوا أحد ولم يلد ولم يكن قدحا يرى له شريك في الذي منه الزرع الحمد لله وبسم الله دافعت كل مارد بالله دافعت كل عالم وشاقم بسم الإله العظم المعظم الحمد لله سؤال الله ليس لنا عنه غنى والله الحمد لله سؤال الله ليس لنا عنه غنى والله ثم صلاة وسلام بدوام على الذي استجاب للعلم بجاهه يذاب كل فاعل من كل ناسق وكل كامل الحمد لله لله جومن أدوم كندن أبارك الشيخ نصيحة صعب الحمد لله لله جومن أدوم كندن أبارك الشيخ نشيخ طالبويا الحمد لله لله جومن أدوم كندن أبارك الشيخ نشيخ عبد العزيز الحمد لله لله جومن أدوم كندن أبارك الشيخ نشيخ نيام عبد العزيز شيخ طالبويا الشيخ نشيخ صالح الحمد لله قبل كل شيء الحمد لله فوق كل شيء الحمد لله بعد كل شيء الحمد لله على كل حال السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته شيخ نيما سريف سمام مورا المبورني سيدنا محمد رسول الله والله بسيطو سيدنا محمد رسول الله سيطو شيخ نسيح صاحبه ñi nga xamanteni ku di serigne cheikh nala rof pris yalla dogal lol wa annal fal bi yadillah yuti man insha samam rasulullah jikko yu tedd yi la ñi wax ñep bakke la jikko rek la yalla bakke won samam rasulullah bima rahmatin min allah linta lahu law kunta fazzan ghaliz alqalb lan faddu min hawlik fa'fu anhu wastaghfir lahu ila akhir kon nak bo rango ciak yu tedd yu no yu rafet yi nga jël guddi sayyiduna muhammad rasulullah nga ni guddi gi jaglel nako sama mbokki peul yi te ngay setu seena sax saat bu la xarwa wolof ñay neene ku fekk mbojj mi mo xamni dugub bi toll na cheikh aljuma mu alhaji hamad ummu alhaji cheikh aljuma sa soppe sa rak sa talibé sa xarit wallahi barki dembu lañu joggé beeli nammari ñu fekk ko say sant ak say ñaan ñeel ko yàlla seedi na ko mbiri ci daan barki dem Mboy Njaay ànd nañ fa ak moom ñu fekk fa ay sant ak ay ñaan yu bàyyi ko ci yow ñeel ko nee na nag li tax jox nga ko ndigal mu yëkkati kaddu waaye def ñu koy dënk man ak cheikh bi mooy wax maanaam ku mandi boo ko waxloo ci mbooloo lu mu wax yaa ko ko wax te mbettem ci moom ak sa bëggam ci yow da koy yóbbee bu duggee ci kaddu gi ñoom Isa léeg-léeg nga wax juróom minute ñu naan la nii waaye bu aljuma duggee ñaan fukki minute ak juróom du tax mu noppi ngir cofeel ji mu am ci yow kaddu yépp nag defari ndigal waaye mënoon nañ ko tënk rek ci kaddu Cheikh Mahamadou Malayni ngir moo fii mboolem ab jën bu tee mbaar mi ba mu teewa daanu ci mbaaru seena sa saadu abi bi keral to mboolemi taalibe pël Cheikh Mahamadou Malayni bii moo fii xalifa fii ñu toog yàlla dogal loolu ba Cheikh Mahamadou Malayni waxee ba noppi ñun ñëpp mënoon nañ dugg ci biir waaye nag Cheikh na Cheikh taalibu yo moom li mu waxee kenn mënu si dara Malayni toogal ngir ñu wax ñu nit ngir ñu mos li nga mos loolu seen fi bopp ay dara Njaay ñu ngi lay nuyu bu baax Cheikh na Cheikh taalibu yo moom ndeysaan macha allah Cheikh taalibu yo alhaji Cheikh taalibu yo wallahi alazim tur yi lii wane ne ñii seeni maam wala ñun sunu ay maam bëgg bi ñu bëggoon sa maam Cheikh na Cheikh Saadu Abihi
looloo waral tur yii nga doon dëgg sa kër maam Cheikh na Cheikh Saad Bou wallahi boo duggee kër Cheikh Ahmadou Ndiaye tur yooyu kese nga fay fekk boo duggee kër maam Cheikh Malick Kahibou Cheikh Ahmadou Ali Digan alhaji Sik Aljuma Bah Badji Kumba Jaari Yeragoy Njobba Kumba Jël Bukaari Ali Ili Bama Taanuma tur yooyu kese nga fay fekk ngir cofeen ak bëgg lii moo taxoon yàlla li ko gënal ci li mu sàkk wala yàlla li ko gënal ci àddina bi mooy alquranul azim ngir moom meloom la waaye mboolem ku yàlla doon tiitar jamono jooju yàlla jël na aw saar tudde la ko ci biir alquran kon nag bu la nit bëggee def lay tuddee doom bu la nit safoo def lay tuddee doom ku lay tiitaroo def lay tuddee doom ku buggul sa tur fay def lay tuddee doom cheikh Taalib Bouye cheikh Malayi cheikh Mahfou cheikh Hadarani cheikh Afaqana cheikh Misbah cheikh Abdat cheikh Abidina boo duggi kër yooyu nga fekk ko fa ngir bëgg bi ñu bëggoon taaruma cheikh na Cheikh Saad alhaji cheikh Mouhamadou Aysata Khalif alhaji Sik Aljuma Bah moo yónni délégation bii dikk ñu indil la ay nuyoo yu bàyyi ko sa kër maam sa kër bàyyi alhaji cheikh Aljuma Chérif Yarba cheikh Aljuma nee na mu ngi seereel cofeel sa digganteeg moom yëg na ko cheikh Mouhamadou Malayi ak cheikh Yarba mi fekkoog sëriñ bi cheikh Aljuma mu ngi ñëw ànd ak cheikh Ahmadou moom alhaji cheikh Mouhamadou Oumoud mu alhaji cheikh Aljuma Bah mu ànd ak alhaji cheikh Aljuma moom cheikh Mouhamadou Mariam mu alhaji cheikh Aljuma Bah mu ànd ak cheikh Sidaati moom cheikh Abdullahi mu alhaji cheikh Aljuma Bah cheikh Ismaïla moom cheikh Taalib Bouye mu cheikh Atkhana mu alhaji cheikh Aljuma Bah cheikh Aliyu moom soxna Khadija mu cheikh Sidaati mu alhaji cheikh Aljuma Bah lii mooy délégation bi jóge Guet Ardo ñëw ànd ak cheikh Aljuma Bah mu xaddam alhaji cheikh Taalib Bouye mu cheikh Aljuma cheikh Jibi moom cheikh Ibrahim mu cheikh Moussa Daanu mu alhaji cheikh Aljuma ngir ñu indil la ay cant yu bàyyi ko sa kër maam la alquran waxoon cheikh Taalib Bouye moom la ñuy wax neem mooy wa in ta'uddu ni'matallah laa tuhsuha. Salaamu aleykum. جاهد الأمر عند قوله ذكرا كثيرا نائبا من حوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم شيخنا شيخ نعمة بخين على بخين شيخنا شيخ عبد العزيز ولد شيخ طالب بويا ولد شيخنا شيخ سعد بو ولد شيخ محمد فاضل بن غودي لا ديفون ليلة الحمد لرب الحمد والشكر جماعة نصر طريقة القادرين yow nga def ko ñetti guddi waaye nag ñun loolu bettuñu ci yow kon cheikh na cheikh neema na nga yëg ne jàmm ji nga xam ne moo am ci Sénégal sa kàddu ngi ci ñun nag wax dëgg yàlla xam naa fi ñu sottee mbir mi moo xaw a doy waar waaye la ñuy wax rek mooy bu ñu demee ba suuf si root fanin ne doomam sori ma ñu gis fa sayxu aljuma mu ànd ak Kawsu Sadibu ba ñu demee ba suuf si root fanin ne doomam sori ma ñu gis fa sayxu aljuma mu ànd ak Kawsu Sadibu Cheikh Aljuma wurus ngalam ka doomam neex ba mel ne leen ku gis mu bugga dem këram ngir am ci barke Sadibu xam nga Cheikh Aljuma ak Cheikh Ahmad Ndiaye ak Cheikh Mamadou Ali ak Cheikh Malick li ñu am ku mu yéemul dara du la yéem ku bëgg xam Cheikh na Cheikh Saad bu ñoom ngay xam Cheikh na Cheikh Saad bu nit mënu xam boo fa jëmalee xel rek day fatt Cheikh Aljuma porte parole nee na li Cheikh Ndiaye wax nee na ñoom ñépp daal ñu ngi ànd ñu ngi naan jërëjëf Cheikh na Cheikh Neema
ndax xam nga yow li nga am baxin allah baxin yal na yàlla lafal la cat ñu ngi lay ñaanal yàlla ci njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bou li nga ci am alhamdulillahi rabbil alamin kon Cheikh na Cheikh neema ñu ngi lay sant ñu ngi lay ñaanal yàlla ci turu kër Cheikh Al Juma ci turu porte parole bii nag Chérif danaa wax ci moom ñaari baat gis nga noppal na leen yéen Chérif yi noppal na kër Cheikh Ahmad Ndiaye noppal na kër Cheikh Mahdi nee naa ko nag lii nga am na fi nit bari connexion bi mu ne marché bés sàngam bu mu dugg mu xool bari connexion nga ne marché sàngam bésu sàngam bu fa kenn dem ba xool loolu nag seen barke la waaye nag yow nag lii sama turundoo Cheikh Jibi wax sa maam dafa doy man ci ngir mu dar man keroog Badar ba yoo ma def jaloore Ndar ñu woy kon doomi Sadibu Cheikh Talibu ya dajjagi moo doon na Saadu Gaynde gi yim na Sarifu Magga gi gaynde di Maam Sadibu ku woy ñu naan ko dey woonu nun fas fi nekk nuy woonu ndax buur bi Yàlla wone nu ëllëg ci Gawsu Sadibu yéen déggaleen waxi Jibi ki moo di gaynde mooy Sibi mamam di Ahmadu Nabi bayam di Gawsu Sadibu nurun nubuwati alayna la yatul tawarasatanul ful lulan ful liannana abnau Fatima albatul walhalu shahidun alayhi waludul barakallahu Cheikh na Cheikh Al Juma xam nga dama bañoon ndigal li rek waaye bi nga joxe Cheikh Ndiaye ak ñi fi wax dëgg yàlla ñu ngi lay nuyu lu bari di la sant di sant ñi nga àndal Cheikh na Cheikh neema yaa ak ahlul bayt yi fi nekk yàlla ngeen gudd fan Cheikh Issa ñu ngi leen di sant Cheikh na ma seedal la ne Cheikh Issa mii ñoo bokk Mboro waaye bërki démb ñu ngi ci réunion ba 2 heures du matin bu bés bi xasee taxaw amatul benn soxla kon Cheikh Issa waaye nag Cheikh Issa mii nag lii Cheikh Lawel wax loolu la ko Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz defaloon ñu nit dañu bugg a defal ñu Cheikh Issa dafa feebar ba ñun ñëpp ñu foog ne pare na Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz nekk da nga fi des ak sama xalif kon asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kon ñu préparé kalifa bi mooy wax kaddu gi nag man boo gisee ma jëlaat ko dafa am lu may ñaax mooy siyaara pol yi tamxarit ba ci ëllëg maa ngi koy fàttali ndax jotaay yombul ñu ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu ñu ñaan yàlla nañ ko fekk te tal ko waaye maa ngi ci invité ñëpp di leen bismillah ci bés boobu nga xam ne ba tey moom mi moo ñu ko tànnal yëkkati ko teg ko ci loxo pol yi ñëpp nag la ko boole la ko dali ci si lay moo di nag ba arsi fii ñu nekk ñu ngi ñaan bésu tamxarit ba ci ëllëg sa di yow ma asura ñu ñëw fekk bés bi ñun ñëpp ñu bokk ko comme ni ñu defee tey macha allah kon kaddu gaa ngi dellu ci kalifa bi waaleykum salaam wa waaw kon ñëpp ñi nelaw nañ yeewu ñi yeewu nañ defar nopp yi pour déglu xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bou xalifa général Xaadiriya Sërif Cheikh na Cheikh Naama Aydara kon Cheikh na dañuy jox kàddu gi rek nga saafoonte mbooloo bi
joxe sa message incha allah rabbi. Seex naa ngi door ci turu yàlla bu màgg bi yërëm bi def si àdduna yëpp di yërëm ko sopp ci àllaaxira di julli ci ki nga xam ne moo gën ci yàlla yónni ñooñam ak i saabaam ak ñi nga xam ne yàlla laabal na leen ak képp koo xam ne topp na leen fii ba yawmu diin mu yawmal qiyaamati. Seex na mu ne ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam ñu ko waxee rek nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin. yàlla bi ñu fi dajale tey ñu nekkoon fi daaw ba may ñu dajewaat fi tey ñan ñoo daje fii tey kër Seex na Seex Saad Bou ak kër Seex Aljuma Ba ak kër Seex Ahmadou Ndiaye ak kër Seex Ahmadou Ali ak kër Seex Malick Kay Bobbe ak kër góoru pël yu mag yépp ak pël yi nekk ci Sénégal yépp ak ci Afrique yépp. damay wax ne Seex na Seex Saad Bou mooy pël waaye itam pël ñooy Seex na Seex Saad Bou. guddi gi tey wane na ko. kër diine bu nekk. kër diine bu nekk. ci pël yi. ci pël yi. ak ci shérif yi. ak ci shérif yi. dañuy def seen programme. dañuy def seen programme. waaye ñoom rek. waaye ñoom rek ñoo koy def nag. parce que boo demee Mawlud. ndax boo demee Mawlud. Gett Ardo. wala nga dem Digaan. wala nga dem Digaan. wala nga dem Lobbudu. wala nga dem Lobbudu. ñoom ngay fekk ñuy gàmmu seen gàmmu bopp. ñoom rek nga fay fekk ñuy def seen gàmmu bopp. waaye fii boo fi ñëwee. waaye fii boo fi ñëwee. nga xam ne. mbir mi leer na. nga xam ne mbir mi leer na. parce que garab day am ay branche. ndax kat garab dafay am ay branche. mooy. aslu. ak furo yi. furo yi ñu ngi nii tey. furo yi ñoo ngi nii tey. aslu baa ngi nii tey di Cheikh Saad. aslu baa ngi nii di Cheikh na Cheikh Abdou Aziz di Cheikh na Cheikh Saad. moo tax li Cheikh Aljuma wax dëgg la. moo tax li Cheikh Aljuma wax dëgg la. waaye li Alaaji Xajjal Taalib buy wax dëgg la. waaye li Alaaji Xajjal Taalib buy wax itam dëgg la. war nañu góorgóorlu ci seen guddi gi. war nañu góorgóorlu ci seen guddi gii. mooy guddi bi nga xam ni. ndax mooy guddi nga xam ne. daje bu am téeméeri at yu tegal. daje bu am téeméeri at yu tegal. fii nga koy fekk. mooy lan. daje Cheikh na Cheikh Saad Bou. ak Aljuma Ba. ak Cheikh Aljuma Ba. ca Ndar. daje Cheikh na Cheikh Saad Bou. daje Cheikh na Cheikh Saad Bou. Cheikh Ahmadou Ali. ak Cheikh Ahmadou Ali. Cheikh Saad Bou. daje Cheikh na Cheikh Saad Bou. Cheikh Ahmadou Ndiaye. ak Cheikh Ahmadou Ndiaye. Cheikh Saad Bou. daje Cheikh na Cheikh Saad Bou. ak Cheikh Malick Kakaay boobu. moo nekk nii tey. téeméeri at wala téeméeri at ak juróom fukk. kon du leen téeméeri at wala téeméeri at ak juróom fukk. wala téeméeri at ak juróom-ñaar fukk. wala téeméeri at ak juróom-ñaar fukk. Cheikh na Cheikh Saad Bou. ndax Cheikh na Cheikh Saad Bou. 1917 la génne àdduna. 1917 la génn àdduna. boo ko xaymaa téeméeri at yu tegal. boo ko xaymaa ba léegi téeméeri at yu tegal la. waaye Cheikh na Cheikh Saad Bou. waaye Cheikh na Cheikh Saad Bou. kañ la ànd ak góoru yàlla yii mu defar. kañ la àndal nag góoru yàlla yii mu defar. bu dee juróom fukki at lu mu tuuti tuuti def nañ ko ak moom. bu dee juróom fukki at lu mu tuuti tuuti def nañ ko ak moom. ñu dund ko ak moom. kon lii kat cosaan la. lu ñu war la. lu ñu war la. ñu ne min abaril biri an yasala rajulu ala widdi abi. bokk na ci topp waajur lépp lu ñu bëggoon képp ku ñu jàppoon képp ku ñu àndaloon képp ku ñu seqaloon teraanga képp ku ñu seqaloon ak kóllëre nga topp. kon bokk na ci màggal sa waajur képp koo xam ne ku baax la woon ànd ak moom nga ànd ak moom lépp lu mu la def ci lu baax nga def lu baax lool lépp loo xam ne moom ko doon def loo xam ne lu yàlla gërëm la nga topp lool loolu bokk na ci. mawlidu nabi. màggal yem ci yàlla moo juddoom. alayhi salaatu wa salaam. man du ma dem la budd. man du ma dem la budd. du ma dem Gettaardu. du ma dem Gettaardu. du ma dem Digaan. du ma dem Digaan. parce que man tam moo koy def fii. ndax man tam dama koy organiser fii ci kër gi. waaye ñoom ku nekk ñoom it daf koy def fi mu nekk. waaye ñoom itam kenn ku nekk da nga koy def fa nga nekk. kon ana bis bi ñuy daje ñun ñëpp. waaw kon ana ban bés lañ mën a daje ci muy bés bu yoo xam ne ci daje ñun ñëpp. mooy bés bii tey. kon bis bii. kon bés bii. ko ñaari sëtuwaal yi waxee. ni ko ñaari sëtuwaal yi waxee. man ma teg ci dañ ko war a gën a yokk war ko gën a dëgëral. man Serigne Cheikh na Cheikh naa ma nag ma teg ci ñi seen wax yii
ne dañoo war a yokk bés bi dañ ko war a gën a jàpp dañ ko war a gën a dëgëral oyofal ak néewal borom bi dem ci kanam képp kuy oyofal wala ngay néewal xamal ne yow kanam moom doo fa dem ginnaaw rek nga jëm kon ñoo ëpp Sénégal kon ñoo ëpp ci Sénégal ñoo ëpp ñoo ëpp ci ci Afrique Afrique kon bu ñu fonkoon seen bis bii kon seen bés bii kat buñ ko fonkan def ci seen njàmbaar def ci seen njàmbaar def ci seen alal def ci seen alal Sénégal ëpp na téeméeri junni pël ëpp na million pël Sénégal ëpp na millions yi pël kon seen bés bii suñ dajaloo war na romb fii ku nekk indee bay junni million bay ku nekk indee benn bëy rek bu pël yi dajee fii indi ay benn ku nekk indi benn bëy dañuy am million bëy man soxla ma ko man Serigne Cheikh na Cheikh Naama soxla ma ko lekk moo ko naan lekkuma ko te naanu ma ko waaye pour ñoom waaye pour yéen deretu arab yàlla def si ñoom deretu arab bi nga xam ne yàlla def na ko ci xeetu pël ñu fonk seen bopp yëkkati seen bopp ñu fonk seen bopp yëkkati seen bopp bi ma sama waajur di génne àddina bi sama waajur di génn àdduna 2006 2006 boobu bu ñu daan gàmmu boobu suñu daan gàmmu cérémonie bi fii lañ ko daan def ci buntu kër cérémonie bi ñu ngi ko doon def fii ci mbedd mi ci kaw télé bi boobu naar yi fii lañ ko doon def ci diggu kër boobu naar yi bu affaire yi jotee fii lañ koy defee ci biir kër gi man ne man ñëw naa de ma ne leen man ñëw naa de sama rakk yi ni ma du fi amee sama rakk yi ne lii du fi am lan cérémonie bi yóbbu ko fële cérémonie bi ñu ko yóbbu ci terrain foofu doo fa gis nit boo ko fa yóbboo doo gis kenn du fees terrain bi dafa rëy te dafa yaatu nga fekkee ne may xalifa laajuma leen may ne bu fekkee man maay xalifa laajuma leen cérémonie bi ren léegi ci buntu kër gi cérémonie bi ren lay gëj a am ci buntu kër terrain ba la jëm te dafay fees del boobu naar yi boobu naar yi ren lay mujj ci kër gi ren lay mujj am ci kër gi mag ba lañ koy te bal mag ba lañ koy defee te day fees del Cheikh Issa fekkee na ko Cheikh Issa fekkee na ko Cheikh Yoro Sow Cheikh Yoro Sow Cheikh Mamadou Kandji Cheikh Papa Dione ñoom ñëpp ñu ngi toog fekkee ko loolu mooy lan loolu mooy lan boo fonkee sa bopp boo fonkee sa bopp gëm sa bopp gëm sa bopp gëm ni yàlla nga àndal gëm ne yàlla nga àndal allahu wal mu'ti yàlla mooy joxe gëm ne yàlla mooy joxe war razaq mooy wërsëgale yàlla mooy wërsëgale dara du jaax dara du rëy ci yow dara du la mën a jaaxal loolu bu nekk war na ku nekk war naa def loolu li ma def nii kenn jàppale ma ci de lii ma def nii kenn jàppale wu ma ci waaye ñëpp jàppale waaye ñëpp jàppale nañ ma ci parce que yàlla ñu suñu borom yëpp moo ko jox ndax yàlla mi suñ moom nga xam ne moom lépp moom ko jox kon allah ji xajjal allah ji xajjal si aljuma yéen pël yëpp yéen pël yëpp bés bii bu ma sañoon bu ma sañoon déwén da nga ko génne ci biti de benn bés seen bisu maam yéen ñëpp pël yi comme ni ko xale bi waxee képp kuy am mbii mi muy seen bisu maam yéen ñëpp pël yi képp kuy wax mbéy mi da ngeen ci war a yokk def seen doole da ngay jee war a jël seen doole def ko ci bis boobu en tant que ay musulman teew ci nag en tant que jullit teew ci en tant que ay xaadir teew ci en tant que ay xaadir teew ci en tant que deret mbokk teew ci en tant que deretu mbokk loolu kat man Serigne Cheikh Naama bëgg naa yéen pël yi ngeen def loolu ci loxo ki ma ko gën a teg nag tey nag loolu ma wax nii ci loxo ki ma ko gën a teg mooy Cheikh Aljuma bii toog ak Cheikh Adjel mii toog Cheikh Mal Aynin mag la waaye lu ma ko wax dana ko jëfe na gën a yokk na gën a dem ci kanam naar yi fii lañ nekkan fii lañ daan defe seen programme daana ba 4000 4016 yëpp dafay fees ba nit ñi taxaw di xool dañoo dox mbokk jóg ci dox ko mu jaral leen ko bu koppal yi defee rek am lu kenn amul dañuy gërëm nag ci bés bi ñëpp di sant ñëpp ndax kat kër Cheikh Saad bu yëpp daje nañ fi kër Cheikh Amadou Ndiaye ñëw nañ ajja Cheikh Talib Bouye mii moo fi teewal waa kër Cheikh Amadou Ndiaye te kat bi mu commencé ñëw ba léegi mosu ko tardé de Cheikh Aljuma bii jàmbaar fakk tëdd la maa ngi koy déglu maa ngi koy gis fu mu toll xam naa ko li mu dox ci biir mbokk pël yépp xam naa ko yal na ko yàlla jàppale ñaan yàlla Cheikh Mal ay ni bi fi jógee léegi yàlla ko yàlla may gudd fan ak wér gi yaram pël yépp a ngi fi waa Teskere ngi fi waa wi de Cungooli ñu
waa Poté ñu ngi fi. waa Parti Tubaab ñu ngi fi. Mbaye Xaawa ñu ngi fi. waa Mbaye Xaawa ñu ngi fi. Pël bi daal pour gàttal amul fu ñu nekkoon Sénégal yëpp ñu ngi fi teew. ma leen di xamal daal ci gàttal fépp fu pël ne ci Sénégal pël yëpp daje nañ fi tey ci kër gi. amul ci kenn ku mag. amul kenn ku mag. boo demee fële benn Mali. boo demee beneen na Mali. ñoom ñëpp a ngi fi. Samba Sow bi. waa kër Samba Sow bi. teew nañu. pël yi daal ñëpp ñëw nañu. pël yëpp ñëw nañu. lii nag. lii nag. ngay commencé. ki nga commencé. góor si la Cheikh Issa. Cheikh Issa Ka mii moo ko commencé. Cheikh Malick Ba. ak Cheikh Malick Ba. ak Cheikh Jibi Amel Meto. ñoom rek. ba tey sant yàlla mu toll nii. waaye ñu ñaan yàlla mu gën a yokk. bëgguma yàggal kàddu yi. bëgguma yàggal kàddu yi. guddi na. ndax guddi na. suba am naa programme bu may xaar. te suba am na programme bu may xaar. di leen masawu coono. di leen wax bismillah ni ko pël di waxee. di leen wax bismillah ni ko pël di waxee. kontaan naa ci ñoom trop. kontaan naa ci yéen trop. sedd na trop. sama xol sedd na trop. man yaakaar naa ne. ndax man yaakaar naa ne. Cheikh na Cheikh Saad bu ne woon tël léegi dugg. bu Cheikh na Cheikh Saad bu ne woon tël dugg. Cheikh na Charles ni tël dugg. Cheikh na Cheikh Abdou ne tël dugg. man de du ma rus. waaye bu Cheikh Amadou Ndiaye ni woon tël dugg gis doomam toog du rus. waaye bu Cheikh Amadou Ndiaye ne woon tël fii itam gis doomam du rus de. parce que du ko laaj lan nga fi wut. ndax kat du ko laaj lan la fi wut. waaye Cheikh Adjuma Ba. waaye Cheikh Adjuma Ba. bu ne woon tël kii du daw du laaj kii doo fi. bu ne woon tël day aljuma bii du daw de te du ko laaj itam loo fi wut. parce que lii moo war a nekk. ndax kat lii moo war a nekk. wax. yépp ay mbokk lañ. parce que xaw bayna axawaykum. kon rafetal leen seen i diggante. wattaqullah la'allakum turhamun. te ngeen ragal yàlla ndax yàlla yërëm leen. ginnaaw loolu. ginnaaw loolu. ma leen waxoon daaw wax leen ko daaw jéeg. li ma leen waxan daaw wax leen ko daaw jéeg. wattaqullaha. ragal leen yàlla. haqqa tuqaatihi. dëgg ragal nag. wala tamutunna illaa wa antum muslimun. te kat bu ci kenn deete nekkul jullit. parce que loolu rek lañ fi am. ndax kat lii rek lañ am fii ci àdduna. taalibe wax léegi mu taxawee xajal taalibe li mu waxoon léegi leer. lii ajjal taalibe nga waxan léegi lu leer la. boo toppee yoonu yàlla. boo toppee yoonu yàlla. boo dee am aljannat. boo dee am aljanna. waaye boo ko toppul. waaye boo ko fi bàyyee. yow am aljanna. ah boo ko fi bàyyee de boo dee doo am aljanna. waaye aljanna moom doo ko xaw ma feneen mais aljanna moom da nga koy dégg rek waaye doo ko gis. xamal ni. dina xamal ne. ci axiru zaman. mu jot jamono. jamono bu doy waar. jamono bu doy waar. jamono bi nga xam ni doom fonkatul waajur. jamono bi nga xam ne doom fonkatul waajuram. jëkkër amatul yërmande jabaram. jëkkër amatul yërmande ci jabaram. jabar respecteetul jëkkëram. jabar respecteetul jëkkëram. dëkkandoo toppatootul dëkkandoom. dëkkandoo toppatootul mbokkum dëkkandoom. fen bëri na nifaaq bëri na. fen bëri na naafeq bëri na. xiibati bëri na mooy jëw. jëw itam bëri na. nifaaqu bëri na. naafeq bëri na. sarbul xamar bëri na. naan sàngara bëri na. zina bëri na. jaaroo bi bëri na. yetti fadli ala xayri bëri na. gis jël sa ba teg ko ci alalu geneen nit bëri na. alhamsu wal lamsu bëri na. fii sax rege jow bi yëpp bëri na. yàq der nag. yàq der nag moom. moo ci gën a bëri. moom fa la ferenkulaay. looloo ci gën a bëri. jël taal booy neexuma rek. jël taal bu neexuma rek. ma dem. salaali Muhammad walaali Muhammad sottiwul ma daal di ñëw nii si jël taal booy dëmm la. salaali Muhammad walaali Muhammad fas sama fas jàppul moom léegi man teg fa loolu xem naa ko ma ñëw ne taal moom daal dëmm la rek. day rey nit. day rey nit. day def ku ànd ak moom dee. moom ku ànd ak moom sax da ngay dee. baaxul. baaxul. day def nangam day def nangam tuumaal ko ba kum romb dootoo ko sax bëgg a xool. waaye yàq na xajal taalibu yi. waaye yàq ngaa jël taalibu yi. waaye safara jahannama mi ngi leen. waaye safara jahannama mu ngi xaar nga ñëw mu yàq la yow tam. kon yàlla nañu ci yàlla musal. kon yàlla nañu yàlla musal ci loolu. taaratal jikko yi. dañuy rafetaat jikko yi. dëggu. dëggu. nit. amul ku dul dëggu. amul ku dul dëggu. parce que doomu aadama. ndax kat doomu aadama. li mu rëy yëpp. li mu rëy yëpp. yàlla nee na soxlawu ci moom ku dul benn mbir. yàlla nee na soxlawu ma ci doomu aadama loolu benn mbir. mooy xol. rasulillahi. rasulillahi. bu xol baaxee yaram bi yëpp baax na bu xol bonee yaram bi yëpp bon. moo tax yéen yàlla Muhammad ne bu yaram baaxee. bu xol baaxee. yaram bi baax na bu xol bonee dara baaxul. kon nañ leen defar xol yi. li nga xam ne mooy feebaru xol yi nga xam ne mooy delloo buur yàlla ginnaaw. li nga xam ne mooy feebaru xol yi delloo góor yàlla ginnaaw. mooy kibru rëy. mooy rëy. moo tax jalla jalaaluhu. moo tax yàlla màgg mi. ci hadis Quds. mu wax ci hadisul Quds. lay kibru ridaa'i. mu ne rëy kat mooy sama kiiraay. wal aamatu izaari. mu ne itam te asamatu mooy
mooy bew mu ne ñaar ñii rëy ak bew man yàlla man maa ko moom ku ci am benn jikko ci doomu aadama yi rek dinaa dugal safar. ñu laaj rasulillahi mu ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min kibr. ñu laaj yonent yàlla Muhammad mu ne du dugg àjjana kan moo du dugg àjjana koo xam ne lu tolloog benn pepp suuf mu ngi sa xol ci rëy. kon yàlla ci yàlla musal. kon kat yàlla nañu yàlla musal ci rëy. parce que bakkan yi. ndax bakkan yi. dafa am nafsul lawaama. dafa am nafsul lawaama. raadiya. mardiya. mardiya. mutmainna. mulhama. kaamila. yooyu yëpp ci nekk ci ñoom ay nafsu la. nafsu yëpp moo wax ay nafsu la yoo xam ne doomu aadama bi war na koo traversé pour àgg ci boromam. ay martaba la. te bu ci nekk ci ñoom. te bu ci nekk ci ñoom. bu fekkee ni yaa ngi ak moom. bu fekkee yaa ngi ak moom. nga war a egg ci maqaam boobu. nga war a àgg ci maqaam boobu. boo amee benn ci jikko yooyu rek yow dootu àgg ci maqaam boobu faw. boo xasee am benn ci jikko yooyee maqaama yooyu dootu ci àgg faw. kon yàlla ci yàlla musal. nañu dawal yërmande. nañu dawal yërmande. suñu diggante. suñu diggante. soppante te yàlla tax. ñu soppante te yàlla rek tax. parce que rasulillahi nee na mutahabbuuna fillahi yudhilluhumullahu yawma laa dhilla illa dhilluh. yàlla ne yan ci yàlla moom nee na ñi nga xam ne dañoo soppante ci àdduna bés ba nga xam ne àllaaxira ker amul yàlla dina leen keral ci keram. kon ñu ngi nuyu ñëpp te sant ñëpp. comme ni ko Hajjal Tall wax dégg naa ko incha allah suba bu cérémonie pare rek da nga dem. comme ni ko Hajjal Tall bi waxee dégg naa ko bu subaa incha allah bu cérémonie pare rek da nga daal di dem. Sidi Dior maire de Serre ñëwoon na ñëw na fi. Sidi Ka ñoo di ko wax Sidi Dior. ñëw na fi. Sidi Baye mu ngi fi. ak si taalibe suñu lépp ñoom ñëpp teew nañ. maa ngi leen di gërëm bu baax maa ngi leen di sant. di nuyu Cheikh Mamadou Kandji mu ngi nii sama ginnaaw. parce que bi président feebaree ba léegi presque moom moo nekk man ci liggéey bi. ndax bi président feebaree ba léegi moom man ñoo nekk ci liggéey bi. di gërëm waa Diamaguène ñoom ñëpp leen sant ci taxawaay ak dalal gan yi. di gërëm waa Diamaguène ñoom ñëpp di leen sant ci taxawaay bi ak dalal gan. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Koli ñëwal. لا إله إلا الله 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 إله إلا الله لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم موسى لسلام من سجار لبني للعالم كسب إرادة الله من بعد كل سجار فجبروا كل البعض يا ليتني كنت داري لجسد النبي أبيك يبرأ قلب جاي بالأذن من أول قمر Cheikh na mu ne kii ñu doon seexal léegi mooy Alaaji Koli. Mouhamad Boyel. doomu Amad Boyel. taawam. mooy taawam. dem na màkk ba pare. dem na màkk ba ñëw. ñu seexal ko tey. ñu seexal ko tey jii. ndax taalibe la. kat taalibe la. gërëm nañ ko sant nañ ko. kat gërëm nañ ko sant nañ ko. te waajuram Alaaji Ahmad Boyel ren ci taskara nee na gërëm na ko sant na ko.
te waajuram Alaaji Ahmed Boyel nee na ren ci teskere sant na ko te gërëm na ko moo tax ñu seexal ko tëj ji wasalaam ngeen tàllal loxo yi te fa amin bismillahi rahmani rahim rahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا والتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما رب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب يحفظون من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا وله عذاب واصب إلا من خفف الخطوة فاتبعه شهاب ثاقب بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné